sëriñ bi ñu ngi ñaan digal alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi nuyu ñëpp waaye ñi ngi ndokkeel ñëpp waaye ñi ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi jiital ci nuyoo bi sëriñ bi alxalifa cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass ñu ngi koy nuyu waaye ñu ngi koy ndokkeel ci bis bii nga xam ne bëtam may na ko ne ak xelam ak xolam ne nit ñi bëgg nañ ko te namoon nañ ko yàkkamte woon nañ bis bii sëriñ bi nit ñi yaa leen fi dajale yaa waxoon ci ngodi ba ca Baay Alaaji Baabu ne ko alxaaji Baabu mu ne mu ne ko nit ñi bul foog ne yaa leen fi indi kenn ku nekk boppam ko fi indi waaye yow nag yaa fi indi nit ñi ñu ngi lay sant waaye ñu ngi lay gërëm da sant mbooloo mi yépp nag ñëpp ñoo ñu dimbale ñoo ñu jàppale ku ne ci réew mi mën naa wax ne jàpp nga ci rawatina biir dëkk bi nga xam ne ci lañ dëkk noppalu wuñ du góor du jigéen ñépp de kër këri pour sëg dikk ñu ngi leen di gërëm ci turu imaam ak doomam borom dëkk waaye ci turu alhaji Babacar Gueye nga xam ne tey mooy xalifa bi alhaji Layin Gueye waaye ñi ngi nuyu da ndokkeel suñuy autorité da ci jiital suñ maire Cheikh Wilane dala wax na nag sa nattaango jiit na fi yàgg fi lu yàgg waaye xam naa ne xaar xalifa bi moo taxoon ak seegu la ñi ngi lay gërëm ñi ngi gërëm suñ préfet suñ sous préfet Mouhamadou Anne ñu ngi koy gërëm keroog biñ demee biroom yëg nañ ne yaatal nañu waaye itam nag ñi ngi ko jot li nuyoo ci kilifa gi monsieur le gouverneur yaatara gi ñu am ci place gouverneur mosuñu ko am benn yaatara ci benn place autorité kon ñi ngi lay yóbbante nuyoo ci moom di ko gërëm de nuyu yaa ngi may dank de dafa teel sëriñ bi nag ñu may benn bis rek la boo may arrêté damay jaaxle te ñii may nuyu man ak ñoom ñoo bokk dëkk te dafay am koo xam ne bu la defalee tiranga amoo la lu dul wax soo ko waxu dafay ñaaw te man wax rek laa am mënalu ma leen dara maa ngi nuyu sama mag di ko gërëm Cheikh Serigne Dame Ka borom xam-xam bu yaatu ñu ngi koy gërëm waaye maa ngi gërëm Cheikh Baye Awal mi doon wax léegi ak njaboot gi mu àndat waaye maa ngi gërëm Cheikh Mouhamadul Moustapha Salaan ak mbooleem njabootu Baye Alaaji Omar Salaan ñu ngi leen di gërëm waaye maa ngi gërëm Serigne Dame Siñaan ak ay bokkam nekk ca Malle Murit ñu ngi leen di gërëm ñi ngi nuyu ndaw yi nga xam ne ñoo fi wuyoo Tiwaawoon waaye maa ngi nuyu Baye Fall yi sëriñ bi Baye Fall yi ba ngay waaj dafa am koo xam ne dafa am lu mu wax lu doy kéemaan mu ne dafa bàyyi ko jifir na dafay jaar si ci rawdu Maulana Cheikh Ibrahim gannaaw gi xat mayit ko mu man fay jaar mu ne day ñëw mu tëdd nelaw bàyyi na ko demal sanc gël ngoone danaa la fa fekk Baye Fall boobu nag ne man bu sëriñ bi dikk danaa ko terto ay Baye Fall yuy naaw sëriñ bi ñu ngi lay seede loolu ma yëgal nit ñi ne Baye moo fi ñëw te dana gën a leer billahi wal kitaabe Baye moo fi ñëw yonent alayhi salaatu wasalaam moo wax ne al waladu sirru abihi ko ko mën a weddi moo fi ñëw ku ne xam na ne li Maulana Cheikh Ibrahim daan liggéey wallahi moo koy liggéey mënuñ koy détaillé waaye yëg ngeen place yim dem kan moo fa ñemee dem kenn ñemewu faa dem place yoo xam ne faale huñ rey nit xema ñi ngi ko xemaleeg reen di ganaar mu waaxu dafa dem dafa liggéeyal islam kooku moo ñu dikkal waaye sëriñ bi ñu ngi lay wax ne fii nga dëkk fii nga dikk réew mu barkeel la wallahi suuf sii nag suuf si barkeel la te sa baay moo ko barkeel
maa ngi lay wax nag loo xam ne dañ ko cee dolli ma xamal nit ñi ne bàyyi moo fi ñëw te waxoon naa ko balaa ngay ñëw lan la daaw bi sa doom ñëwee Kaffrine gii góor gu mag Baye Laaji Baaboo ko dalal Baasin Baye Laaji Baabu Ba moo ko dalal Baasin moo dikk ne ma dafa am gént gu ma gént ma ne ko lan la mu ne ma dama gént bàyyi génn ci buntu néegam taxaw ne ana Alioune Diagne mu ne maa ngi nii mu ne taxawal fii ana Serigne Aliou ñu ne mu ngi ne le mu ne kaay mu dikk mu ne taxawal fii mu ne ko génneel leen ma sama bagage yi Serigne Aliou ak Serigne Aliou Diagne da génne ba foqala la bàyyi teg ci suuf ah ñi sañ na ko bàyyi Serigne bi yow foo lii nag lan la foo jëm mu ne leen damay tuxu sañ cëgal ngoon yi ah kon xam ngeen ne bàyyi dikk na xam ngeen ne bàyyi dikk na wallahi laa su fekkee juum naa na ngeen ma baal waaye maa ngi masu ñëpp da ndokkeel ñëpp da gërëm ñëpp da wax ne suñ xol gis na ñëpp waaye suñ làmmiñ mënta tudd ñëpp kon xale yi ñu ne naa ko yemele foofu waaye sëriñ bi dañoo bëgg nga may ñu tuuti ñu def liggéeyu taalube ñu def liggéeyu taalube loolu lañ bëgg sa doom mi ngi ci sama ndeyjoor bi ma ne ko yoway jël kaddu mu ne bu fi Cheikh Mamadou Hadi teewoon du jël kaddu du ma jël kaddu ci kanam sama baay ma ne ko ndaw lu rafet pourtant su la neexoon de soo woggante woon dara it ñu jox la waaye xam nga li la war yal na yàlla dundal ko tabarkel ko sëriñ bi yal na la fi yàlla yàggal may la fan wu gudd waxand ak wér ak warsagu yaatoo ndax baax na ci diine islam réew mi nag nit ñi feebar nañ ñu bëree dañoo wéradi am na sama nijaay boo xam ne soo ma mayee man ta dikk waaye yàlla may na ko ci yaay yu bëree bëri nee na daal lim bëgg nga taf li ci ndox may ko mu naan wér muy nijaay ji Faat Ja su fekkee may nga ma loolu ñu jox la butéel bi bismillah kon fi mu nekk nii Mouhamad Ndaw bismillah